Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mu mel ne jamono yi lu doy waar moom moo xew fële ca diwaanu Ziguinchor bu ñu xoolee nag préfet ba moom rek lañu taal këram ba mu tàkk jëppet moom mii di préfet bu Ziguinchor mu doon lu doy waar loo xamante ne rek tey jii la xew ci manifestation yi ginnaaw rek ba Macky Sall dafay annonce rek ne dafay annuler rek yi la élection mu doon loo xamante ne rek candidat yi ñoom rek ñoo ànd ak seeni militante rek di dox seen ay rek li nga xamante ne moom mooy caravane ngir rek battre campagne rek grenade yi rek daal di leen fekk ci nag ci la rek xeex ba démarré mu doon loo xamante ne rek la ñu wax mooy bañ bëri bëgg bëri waaye nag loolu mu mel ne mujj naa jur rek musiba bu bëree bëri ci biir Sénégal ndax kat bu ñu xoolee gox yu bëree bëri ci réew mi tey yàqu na waaye it kon fii ñu wax ak yéen nii fële ca Ziguinchor daal préfet de Ziguinchor moom manifestant yi daal dinañu rek taal këram ba mu tàkk jëppete yéen a ko gis noonu mu doon loo xamante ne rek lu doy waar la.